أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان. بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. mbokki jullit yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waa daaray Wérékaan di daara ji gëstu doxinu mag ñi ak seeni waxiin di toppatoo seeni jaar-jaar ak seeni taalif di saytu liñ fi bàyyi tey sàmm seeni kàddu ñoo fas yéene ci ndimbalal yàlla ak kàttanam indiwaatal leen kenn ci mag ñi ak aslëf ci ay waxtaanam. te moom moomu buñ ko waxee mooy sëriñ Malick Bassine Sy radiyallahu taala anhu. noo ngi nuyu ki nga xam ne moo ko fi nekkal tey di sëriñ Madem Sy di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. waxtaan wi nga xam ne moom lañ bëgg a indi ci moom ak lenn ci ay wax yi nga xam ne def na ko loolu nag fekkoon nañu doomam ju baax ju ñuy wax sëriñ Habibur Rasul Sy defoon ci ab téere jotoon na cee def sax ab band waaye ginnaaw dafa xaw a yàgg te gis nañu ne am na yeneen jumtukaay yoo xam ne moo gën a jamono gën a leer ñu ne dañu def sunu wàll barkeeloo ko ca liggéeyam boobu. di gërëm it ki nga xam ne moo di xalifaam moom sëriñ Abibu muy sëriñ Murtala Sy di ko ñaanal mu yàgg fi te wér te doon way juróom wa ci zaahir ak ci baatin. di sant it sëriñ Ahmadul Fadulu Sy muy Kuwaytibul Xadim moom mi nga xam ne moom la sëriñ Abib joxoon téere bi tam jox ma ko ma war a am ndigalul gën koo leeral gën koo yaatal ci anam yu gën a jamono ba jurit yépp mën cee jariñu. dañuy fas yéene rek kon nettali téere boobu nga xam ne sëriñ Habibur Rasul defoon na ko te dajale ko ci waxtaani sëriñ Malick Bassine Sy ak sëriñ Mor Khady Sy. kon bismillahi rahmaani rahim. wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. yéen mbokki taalibe yi seen mbokk Habibur Rasul Mbaabaan Murid moo fas yéene ci ndimbalul yàlla andil leen fi ay waxtaan yu mu wattoo ci sëriñ Malick Bassine Sy yu muy waxtaane yu am njariñ ngir lépp yeete la ak yare ak laabiire ak waare ngir la alquran wax ne fa dakkiri nafaati dikre fa inna dikre tanfaul muminin ak xadis ba wax ne ad diinu nasiha. nee na mu sukkandiku ci ñaari aaya yooyu le ak xadis ba ak càkkuteefal sëriñ Muhammadul Muntaxa doomi Seex Muhammadul Bachir nee na mu far ko tudde astéere mu far ko def astéere tudde ko nasihatul ixwaan li tarshidi wa tambihi lirrahman. nasihatal ixwaan li tarshidi wa tambihi lirrahman muy téereb laa biire ak yare ak yeete ngir yàlla. mu ne nag kon bismillah mu jëm si ci wax leen kan mooy sëriñ Malick Bassine Sy ak ay waajuram ak kañ la gane àdduna ak kañ la jébbalu ak kañ la génn àdduna ak nu mu bindoo ak lenn ci jikkoom ak yenn ci siloom. ay waajuram sëriñ Moxtaar Pend Sy mooy waajuram bu góor, soxna Xadi Ñang mooy ndeyam. sëriñ Malick Bassine mi ngi gane àdduna 1871 jébbalu 1905 génn àdduna 1955. bindub jëmmam ndaama la woon te xees te am bët joti cër am xorom lool ci waxin ak defin. lenn ci jikkoom ku bari kersa la woon ak teggin te bëgg lu rafet bëgg sutura. lu ko waay mas a jox fi mbooloo te muy lu neex a tasaare ginnaaw ñépp gis na ko da koy tasaare mbooloo ma waaye du ko jariñoo. ay siloom ku bëgg sunna la woon akuk cet balaa tëdd mbaamu lekk mbaamu waru fas walla wata faw dafay jàpp te fu mu toog jublu xibla
te du toog ci kaw lal bëccëg du tudd cib lal mukk bëccëg ku bëggoon xet gu neex la daawul tàggoog biteelu sikki ku fonkoon ay sér la te xam liggéey te man liggéey ku ko mas a liggéeyal loo xarala mu wan la ca loo xamul ku mën a yare la woon te man nga war te xarala te ñeme njaboot te àttan seeni lor sëriñ Abibu nee na lenn rekk laa gisoon mu bañ ko lool muy góor guy dem fi këru jigéen mu ne taalibe buy tërbiyewu mi ngi mel ni mbuus mu ngi duy leer saa bu jegee jigéen ma nga cay jami rab bu muy seet saa bu ko laalee mu xotti ko mu tuur ku am tawxiid la woon ba daa ko jàngale daana ko jàngal jigéenu këram ba amoon na ca ku mokkaloon burhaanu sanusi mas nay waare di xamle tawxiid fekk booba dafa am ku tawat di tudd nit ay bokkam jàpp kooko di ko dóor mu tere leen ba yàlla dogalee ka tawatoon faatu mu ne leen dama bëgg ngeen xam ne lu am yàlla kii ngeen doon tam ba di ko dóor dafa mel ni ku romb màngo gu ñor mu xam ca doom bu ñor mu gësam ko doom ba rot ñu ne ko yaa ko dog takot bu ko laalutoon balaa suba mu rot daa di wax ne wa maa kaana li nafsin an tamuuta illa bi isnillaahi kitaaban mu ajjala ku woyofal àdduna woon daana wax ne mbirum àdduna loo ca réyal ba woote ko mu diis ba doo ko àttan sëriñ Abibu nee na gis naa mu sëyloo ab taawam te defee su ca dara kenn gënalewu ko nee na ba tey gis naa mu sëyloo doomam bisub talaata ba ñu ko ne sëriñ bi tey kat day talaata mu ne ah talaata day bañ ko ci def lu baax ñu ne ko déedéet mu ne kon de dinaa ko ci def am na doomam joo xam ne ba mu koy sëyloo moo jàpp ci loxoom ba teg ko ca loxo borom këram ne ko dénk naa ko yàlla te dénk la ko ku amuk taalibe la ngir sëñ Abibu nee na mas naa dégg mu ne man borom Tuubaa laa njëkk xam ci yàlla ngir ba may ndaw nekk Mbàkke laa gis borom Tuubaa xam ko bëgg ko te booba xamaguma yàlla sëriñ Abibu nee na ma dellu fekke waxtaanam bi suban it muy waare wax ne man dey garab gële bu fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxawoon garab gële borom Tuubaa taxaw fa kon garab ga rasulullahi taxaw du ma fa doxi bu masaa yónni nit fa sëriñ ba bu ñëwee bala koo nuyu faw dafay jàpp ba sell soog koo jox loxo te loolu xàmmeewu ci woon doomam mbaa ab taalibe ku ma sa judd fi këram dafay laaj ana ku mujj ñëw ci waa kër sëriñ bi ku ñu wax mu ne nañu ko tuddee bu dee jigéen mu ne nañu ko tudde ndeyam ku bëgg alxuraan la woon sëriñ Abibu nee na sëriñ Malick mas na koo wax ne mas naa toog ak sëriñ bi ne ko man day Mbàkke dama dégg nga ne diggal nga képp ku man alxuraan muy saxal yaari xisib ak yaari robon di ko jàng bëccëg ak di ko naafila guddi ba ma ko déggee bëgg gu ma la bëgg tax ma saxal ko ma doon laaj ndax danaa ci amub yoon nee na sëriñ bi ne ma loolu day mi ngi mel ni for boo dajeeg borom bu ko neexee jël bu ko neexee bàggee waaye yow alxuraan joxeef na la ko sëriñ Malick nee na ma tiit ne ko ah Mbàkke nu ma koy def mu ne ko xanaa di jàng rek foo yem tey bu ëllëgee nga dalef foo yem tey bu ëllëgee nga dalef nee na nag ñu yem foofu ci ay meloom te jëm ci li ñu tax a jóg muy ay waxtaanam bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqiya illa billah sëriñ Malick lam daa wubbikoo ci waxtaan mooy ndaxam moos yàlla rek kay buur wala ci sëriñ Tuubaa moos kenn xamut lu mu doon ñaari baat yooyu sëriñ Abibu nee na saa boo masaa dégg sëriñ Malick wax ko rek xamal ne mi ngi bëgg a tàmbale waxtaan ndaxam moos yàlla rek kay buur wala ci sëriñ Tuubaa moos kenn xamut lu mu doon mu tàmbalee ay waxam nag ci kilifa daana wax ne moom sëriñ Malick kilifa balaa war a digle day def balaa war a tere day bàyyi mas naa wax lu yàq kilifa li ko sabab booba buuna semu ñang
dafa dikkoon ànd ak ñett tubaab fekk moom buuna mu yàgg leen a wax ay meloom ci xam-xam ñu yendu si fa ba ñuy bëgg a gont benn tubaab ba laaj ko ana luy yàq kilifa sëriñ Malick ne ko ñàkk njariñ ak ñàkk jub ñàkk njariñ ak ñàkk jub sëriñ Malick daana waxit ne lépp looy santaane na fekk nga mënal ko sa bopp ba suñu gàntoo it nga man ko waaye nit ñi ku leen yaakaar ñu waroon sëñ abi bu nee na mas naa dégg lu njëkk loolu mu wax luy yàq kilifa moom sëñ Malick mu ne yenti jikko day yàq kilifa ñu ne ko yan la mu ne loo xam wax ko lu ñu la wax nga wax ko loo mer xul ko loo am jago nee na yent yooyu day yàq kilifa daana waxit ne lu ñu yarul kenn du mën a jaxasoog moom te loo bëgg a jaxasoog moom danga koy tàggaleeg moroomam ya yaruwul door a mën a jaxasoog moom daana waxit ne kilifa dafa war a yar doomam moo gën jikki ba di fi bëgg a jóge naan sama gannaaw na ngeen topp diw xam nga loolu ku yar sa doom ba mu mën a yor mbooloo doo ko wax te nit ñi boo ne leen topp leen diw nii te diw jubitit duñ ko topp si yam yi bu nee na ngeen balmaaq ngeen damaa waxoon ne dama leen di andil waxtaani sëñ Malick waaye ma gis ne mënee su la waxtaane sëriñ Malick te tuddaale woo ca sëriñ Mor Khady si yam yi bu nee na xamuma ci moom sax lu bari waaye for naa yenn baat yu ma mën a jaxase ci waxtaan wi te it ñoom ñaar dañoo bokk ndey ak baay sëriñ Mor mage ko fukki at te ñu juboo ba mel ni ay moroom sëriñ Malick mujje ko fi fukki at ak yet bindub sëriñ Mor Khady digg bi nit la woon te xeereer te neexi reer te rafet lool ay jikkoom ku njaxlaf la woon tabe te ñeme te réewum xel lool ku yeewu la woon tey dof doflu mëj soob la woon ku bëgg liggéey la woon te mën a liggéey ku woyofal àdduna su yabi bu nee na mas naa sëyiloo ñetti doomam ju mu jur ci genn guddi ku ñaw la woon te bëgg sëriñ Tuubaa daana wax ne bu ma dajewuloon ak borom Tuubaa du ma topp kenn bu ma saa dégg ñuy tëkkale xutbu samaan ya fi njëkkoon ak borom Tuubaa mu daldi wax ne tudd xaay ak mbër ma ca dugoo ba du daane mbër mi ci géew bi tey maanaam tudd aayu mbër ma nga naan moo mënoon a galgal taxaw tey di bàkku ci géew bi mel ni ku naan tey Falaay Baldé mënoon a bëre waaye du daane Yékini mii tey ci lamb ji mu tàmbali nag ci waxtaanu Sëriñ Mor mu ne Sëriñ Mor daana wax ne yarut du baax yarit du bon maanaam ku ñu yarut du baax ku ñu yar du bon daana waxit ne moom Sëriñ Mor ter borom teyu ko ku ñu njoñ jiital borom boobu buntab këram xam ko waaye da caa mënta jaare maanaam li ab taalibe di def te muy lu jóge ak sharia du lu mu tay loolu lay junj foofu sëriñ Malick daana wane melaw sëriñ mu ne ab sëriñ day mel ni seetu ab seetu gën laa setay tax mu mën laa wan sa bopp ab seetu nag bu la mënee wan sab tilim wàcc na bu la mënula wan sab gàkk jëru la xool sëriñ Malick daana wane melaw wasila ak rasulullahi ak yàlla mu ne yàlla mooy ndox mi ci biir suuf rasulullahi mooy lëmub teen bi sa wasila mooy goj ba ca joti pësteefu taalibe bi mooy baag bi yitteem mooy di yor ak a jukki ba bari ndox xam nga ne kenn mënu la dem ca ndox ma te jaariwoo ci teen bi te ab goj moo mën a joti ca ndox ma baagay mën a duyam ndox yor ak jukki mooy tax a amum ndox mooy siyaare ji joxe addiya di dem ak a dikk sëriñ Mor daana leeral li tax kuy sàkku yàlla ay bokkam di ko yedd mu ne jaam buy wut boroomam tëlut moroomam
te ku am boroomam yëgut moroomam. Sëriñ Malick daana ràññale ñàkk bopp ak way ak fulla. mu ne mi ngi mel ni ab rëbb day nuru ku ñàkk bopp ngir dafay yoot di raam di laq mel ni ku doyal, waaye dafay way ca loola ba rey rab ba am fulla ni siw ñibbi këram. kuy sàkku noonu lay mel. Sëriñ Malick mu ne bokk na ci fulla ku la xas fi mbooloo nga fayu, ngir ku la xaritoo ba boo juumee mu war laa yedd, ak ku la yilif ba war laa jubbanti. ñii ñaar bu ñu dul muñ ba wéet ak yow dañu laa bëgg a weer, te bokk na ci fulla ku la weer nga wane ko. Sëriñ Malick daana wane melow nit ku mat. mu ne du ame melow malaan ba ku jot taxañ, du ame melow ngatan ba kenn du ko mën a taxañ. dafay ame melow basan. boo taxañee jëme nii mu bañ, nga jëme nee mu nangu. teg ca ne ku dul mer mbaam la, ku dul mar xaj la. mar mooy juboo. Sëriñ Malick daana waxit ne nit ku yiw na nangoo joxe dooleem, na nangoo joxe alalam, waaye bu mu joxe ngorom, ndax ku joxe sa ngor te seetoo dara. daana waxit ne koo xam ne ku la gis di la ñee warulaa wane bang bang. Sëriñ Malick daana waxit ne ku gis sa baay, gis sa najaay, gis sa taawu baay war ngaa xam sa bopp. Sëriñ Malick daana waxit ne ku bëgg a dox dafay am ñaaru tànk, muy ngor ak diine. ku ko amul ku ne dangay soox. mu ne yéefar fee tuubul benn tànk la, muy ngor. jullit nag ñaari tànk lay dox. Sëriñ Mor daana wax ne roy wóorul. mu ne bul roy boroomu may, bul roy boroomu moy. boo royee boroomu may mu féey nga diig, boo royee boroomu moy lu ko dal dal. Sëriñ Malick daana wax ne roy bokkul ak toppandoo. mu ne roy mooy seen kuy def loo xamul nga laaj fa mu jaar ba man ko jaar fa. toppandoo mooy seen kuy féey ci géej nga soobu yowit te jàngoo ndox. daana waxit ne àdduna géej la, te géej gaala ca mën a jàll, gaala ca mën a jële njariñ. mu ne gaalug àdduna mooy xel. mu teg ca ne xel sax ku ne am na ko, mbaam sax am na xel, ngir bu maree xam na teen la, bu xiifee xam na parlu ba, waaye xelluwul, te li am solo mooy xellu. mooy ku xellu day wutam ndox balaa mar, wutab dund balaa xiif. daana waxit ne àdduna yaar dikku fi, neex ak doy. mu ne ana li am daal mooy doyloo ak neexamtalu, waaye àdduna yaar dikku fi, neex ak doy dikkut ci àdduna. lu neex loo xam ne dara ci naqadi amu ca, wala lu doy loo xam ne dara ci doy di amu fa, nee na amut ci àdduna. li fi am mooy neexamtalu ak doylu. Sëriñ Mor daana wane borom Tuubaa di wax ne xamut bëggut, bëggut hutut, hutut amut. mu ne borom Tuubaa ku ko xamut doo ko bëgg, ku ko bëggut doo ko wut, ku ko wutut doo ko am. ànd yaara ko yàq, tege lu ñu mënul ak gànt lu ñu mën. ànd yaara ko yàq, tege lu ñu mënul ak gànt lu ñu mën. Sëriñ Malick daana wax ne àdduna naa koy nen la. mu ne xamoon naa ko, manoon naa ko, amoon naa ko, lépp di nett li. ñu wax dara nga ne ah loolu de xamoon naa ko, wala ñu wax dara nga ne ah loolu de manoon naa ko, wala ñu wax dara nga ne ah loolu de amoon naa ko, lépp di nett li. mu dellu wax ci mbirum àdduna. mu ne àdduna lu la ci nit ëppulee ak mbooye, ngir boroomi dëkk benn la cay fanaan, boroomi kër genn la cay fanaan, boroomi lal benn la cay tëdd, boroomi fas wala wata benn la cay wat, boroomi soxna benn la cay fanaanal. mu ne kon soo amee foo fanaan
ak loo war ak koo fanaanal sant rekk la war waaye kenn tanetu la. daana waxit ne ku ne mënumaa dem ci xew yi ngir kenn laa mu ne dafa xelluwut waaye kenn du ñaar te bu ko ñëpp faye borom mu naqari ko. Sëriñ Malick daana ràññale barke ak wërsëg mu ne wërsëg mi ngi mel ni jant bu fenkee kenn mënu koo tere kenn waaye bu sowee kenn du ca mën a denc loo leerlu te it jant mën naa tàngal waaye mënu la taal mënu la ñoral. daana waxit ne foo fekk mbooloo di fa xiijoo ak a xëccoo lu mu niru yàlla xamal ne àdduna la ngir yàlla du jeex te lu du jeex kenn du ko xëccoo. mu dellu ràññale wax ne wërsëg mi ngi mel ni déeg sàkku mayewu ko waaye bu taayee kenn mënu koo tere te bu miisee dara du ca des. mu ne barke nag mi ngi mel ni teen sàkkoo koy tax a am coono cay may waaye du jeex mukk. daana waxit ne li alal di mujj wax ak borom bu faatoo lii la mu ne bu dërëm ba ne keseng daf ko ne yaay waaj di dem waaye man waajuma ngir fee taxoon ñu bind ma. bu fas wa nga xalee loolu la wax bu nag wa naññee loolu la wax. mu dellu wane melow barke mu ne barke mi ngi mel ni mbaar balaa jekk faaw ma am yenti jën ak kenn. wenn wa mooy xel wenn jën wa mooy fit wenn wa mooy sawar wenn wa teggin kenn la mooy tab. nee na mbaarum barke noonu lay mel yenti kenn lay am yenti jën lay am ak kenn. wenn jën wa mooy xel wenn wa fit wenn wa sawar wenn wa teggin kenn la nag mooy tabe. Sëriñ Mor daana wax ne yenti jikko day xañe barke ñu ne ko yent yan la mu daal koy tënk ne rita xaxaa rëylu tayeel xaay xañaan. Sëriñ Malick daana wax ne ku ne su ma dellu woon di ndaw danaa jàngi alxuraan am doomi góor te joxewoo ko mu jàng la nga wax saxul. mu dellu ne ku wax ne bu sama baay dellu si woon danaa ko liggéeyal gis sa taawu baay liggéeyaloo ko la nga wax saxul. Sëriñ Malick daana wax ne ku barki dalut danga koy dale. nee na soo xëyee te kenn xëy siwu la nee na xëyal. mu dellu wax ne barki weesuwut yet nga digle ñii def ñii gànt nga dëdd ñu jëw. nee na barki weesuwut ñett yooyu. Sëriñ Malick daana waxit ne ku la jaay yet jënde ko yet mu ne ku la jaay xam-xam jënde ko maandu ngir bu maanduwul du ko teemoo yàlla. ku la jaay judd jënde ko ngor ngir judd bu rafet du tee dem kaso. ku la jaay alal jënde ko doylu ngir bu doyluwul dana mas a sàcc. mu ne kon ku la jaay yet jënde ko yet. Sëriñ Mor daana wax ni judd bu rafet mbaam ko am. nee na bu ñëwee judd bu rafet mu ne mbaam amul yaari xeet ndawam ak baayam yépp a bokk. nee na te foo ko fekk mu dend ko wet. nee na loolu li ko waral mooy jikko jaa ñaaw judd ba rafet na waaye jikko jaa ñaaw. mu dellu wax ne nit du waxam jëfam la. nee na nit du waxam jëfam la. daana waxit ne nit ñi waxuñu dëgg koo ci defal lu ko neex mu ne yaa gën koo ci defalul lu ko neex mu ne yaa bon. Sëriñ Malick daana wane melaw ku mën a séddale mu ne booy séddale dangay bañ a bëgg ca la ngay séddale te bëgg nag ña ngay sédd. daana waxit ne jaaxle àdduna yett la nu mu koy lu mu koy fu mu koy. nee na jaaxle àdduna weesul yett yooyu nu mu koy lu mu koy fu mu koy maanaam nga ne sama soxla si yàlla nu mu koy faje walla
lu mu koy faje wala fu mu koy faje. Sëriñ Mor daana wax ne bul bañ bonut ku bon, bul bañ ku bon bone la, bul bonante ak ku bon. Bul bañ bonut ku bon, bul bañ ku bon bone la, bul bonante ak ku bon. Nee na ndax ku bon la bindoo. Bul bañ mu bone la ndax bon la man boo bonanteeg moom nag léegi nga bon. Sëriñ Malick daana tere fayante lu bon. mu ne ku la lebal lu bon nga fay ko lu bon nee na yéen a yem, ngir dafa mel ni ku génn def taati neen keneen génn def taati neen topp ci ku dajeek ñoom du xam ku ko ci njëkk. daana tere it jaxase lu bon ak lu baax. mu ne mi ngi mel ni ku war benn bool su tibbee ab soos teg tibb ay dem joor teg ci mu ne xam nga ne du am njariñ. daana waxit ne ku ne lu baax damaa jigul mu ne dangaa yàkkamti. mu ne lu baax dafay dajale ji ay bokkam bu ñu dajee mu ànd ak ñoom dëkk seeg yow te deetu leen tàggoo ba àjjana. soo ne diw lu bon da ko jig mu ne la ba tey dangaa yàkkamti. lu bon dafay lootaabe bokk ya bu ñu dajee mu rungu leen ñu dem dëkkeek moom ba sawara a'adana allahu minha. mas naa wax sëriñ Fadilu Mbàkke ne ko Mbàkke bul maroog sab noonu. mu ne ko lu tax mu ne ko defoo ko dara, sab noonu defoo ko dara, ni nga mel ko neexul te nit mun la bàyyi ne mu mel. te sab noonu kat bu ñëwee ne day maroog yow waxut dëgg da lay fexeel si rek. Sëriñ Malick mas nay waxtaan ak ay bokki tiijaanam di waxee ñoom ci wetu tasawuf. mu ne leen yéen waay gaa yi day naan sàngara day aayut, njaaloo aayut, fen bonul, teg ci ne julli amul njariñ, woor amul njariñ, aj màkka du dara. gaa ñu ne ko sëriñ bi de war ngaa gaaw kat ngir xamutunu fu nu jëm. mu ne waaw li bon te am lor mooy buur bu toll ni yàlla bind la ci coobareem wéral la amal la lu ne mu am lu mu la tere loo mën a bàyyi te bàyyi gi amul jenn lor nga tey ko def ko ngir yàpp ko loolu moo am lor. waaye jëmmi def gi amul benn solo ngir ndaw si bi waa ji njaaloog moom bu ñu ko mayaatee buy sëyeeg moom du ca feeñ ndax mënees na leen a xàmme. mu ne ba tey buur boobule am lu mu la sant lu yomb loo mën nga lànk te amoo lenn ngànt loolu moo am lor. waaye lu ci mën a xew jaam bi moo koy yëg bu dee lor bu dee njariñ. Sëriñ Malick daana firi man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. daana wax man amila saalihan fa li nafsihi ku yafal saw fas ba mu suur yaa koy war. wa man asaa fa alayha ku sàcc sab saako moo koy yem. daana waxit ne ab jaam du def lu naqar yàlla. ab jaam munta muusa ko waane ba def lu naqar yàlla. ñu ne ko lu tax mu ne kon muy ajsu ak karaahatu te loolu dafa jomb ci yàlla. mu ne yàlla lu am moo ko soob lu amul da koo soob. daana ràññale jaamu yàlla ak liggéeyal yàlla. mu ne jëpp jëf joo xam ne yàlla rekk ko soxla waaye amulul kenn njariñ mooy jaamu yàlla. liggéeyal yàlla mooy loo xam ne danga koy def ngir yàlla waaye nit ñi ñoo koy jariñoo loolu moo gën a yaatu ngir amul waxtu dangay xëy rek nekk ci ba jant bi so te julli daa am waxtu woor am waxtu. nee na liggéeyal yàlla nag amul waxtu mën ngaa xëy suba ba jant bi so necc. Sëriñ Malick daana xam ne lii tey ñàkk juboo mooy ñàkk bëggante rek moo koy waral. mu ne ko wax ne diw ñaaw jikkoo tax mënuñoo juboo wala naqari deret mu ne la sawaraa ko gën a naqari deret te yéen a ngi ànd. mu ne koo bëgg te bëgg ànd ak moom dangay seet la mu bañ nga bàyyi ko. sawara lu muy bañ mooy ku ko laal soo ko laalu du la lakk. koo bëgg àndal ku ne dangay seet la mu bañ nga bàyyi loolu. daana waxit ne bu ñu ne ñu baax ñi tuuti lañu mu ne fexeel yow ba bokk ci. bu ñu ne ñu baax ñi tuuti lañu mu ne yow de fexeel ba bokk ci. daana wattandikulu bakkan ak nit ñi. mu ne bakkan soo ko bàyyee ci sagoom loo ko sant mu ne la su ma ko defee dee lii àttanuma ko.
te kat soo ko toppee dee moomu mu gën a ragal dana am bis mu ne la nanu xaru dee ndax lii du nu ci mën a wéy. daana waxit ne bakkanam bu ñu kaayam borom mënu ca dara da koy jox ku ko xam mbaa du tàggaw solo. daana waxit ne pays boo gis mu baax xelam mag ak dooley ndaw lañ fa boole, waaye pays boo xam ne mag ñaay liggéey gone ya di fexe pays ba du jag mukk. daana waxit ne nit ñi li tax ñu matt watandiku daanaka seytaane amut, nit rekk a fi ne, ngir lu nit def te jubul nit a ko ca dugal. mu ne nit ñi boo dee gëm seeni wax danañu xëy ne la sa loxo bii kat bokkul ak ba nga yoroon daaw, soo ñëwul da nga mas a wéet fi barab di ko niir. nee na ba tey noonu lañu lay wax ci sa mbokk lu ca nekkul, naan boo ko seetloo day bëggu la ndax nii mu la nuyoo keroog ak nii mu def, te nee na boo seetloo loolu rek daal di koy gis. mu ne kon seytaane amul, nit yi rek a fi ne. Sëriñ Malick daana xamle luy liggéeyu seytaane. mu ne seytaane balaa amul liggéey lislaam dafa santaane ab liggéey. la muy liggéey moom seytaane mooy ku am pas-pas bu dër mu fexe ba mu yoral, ku yolam le mu fexe ba mu fecc ko, ku fasagul mu fexe ba du fas. te loolu boo ko seetloo liggéeyu nit rekk la. daana wane ku amul kilifa na muy mel ak fa muy mujj. mu ne mi ngi mel ni gàtt bu amul borom, su xëyee daje jur ga ca parlu ba, bu jant sooyee seeni waroom jofal leen ca gédd ba, su ko defee moom mu dikk tëdd fa wetu gédd ba di leen wettali ko, waaye bu sàcc ñëwee walla bukki moom lay jàpp. mu dellu wax ni fii ci àdduna la nit di dox moomu dara moomu ko, waaye alaaxira ku fa dem moom àjjana di ko lekk mbaa sawara moom ko di ko lekk. Sëriñ Mor daana faral di wax accam kenn xamul lu tax mu di ko wax te moom it firiwu ko. Sëñ Abibu nee na ñu jékki ba yàgg Sëriñ Malick firil nu ko, mu ne li tax muy faral di wax accam Sëriñ Tuubaa dafay dikk andi fi lu gën lanu yoroon, nu buur jëm ci moom jotagunu ca la mu yor daldi bàyyi lanu yoroon xaat. loolu mooy doona goo murid saadix daal di woyofal lislaam xaat, moo tax mu naan accam. Sëriñ Mor daana wax ne li wolof di wax jaam juddu doonu ko. mu ne jaam juddu mooy ku wax ne du bàyyi gent bi maamam mu gent te mënu faa faj seen soxla. moo tax ba baayam faatoo te muy tuxu ñu ne ko nooy def sa baay nag, mu ne na mu defoon baayam, dafa bàyyi woon baayam fa siinug dem wuti siinug maxtaar, ma it maa ngi wuti sama daaru. booba la sañ ci daaru Koungheul, teg ca Kuraa, teg ca daaru Salaam, man na daaru naañ. ci lii ngay xame ne borom Tuubaa rekk mat a àndal. maamam weesuwul genn siin, baayam weesuwul genn siin, moom mu am juróomi daaru yu bokkul ak daaru yi ay doomam sañc. Sëriñ Mor daana wax ne li wolof di wax gor si benn tànk doonu ko, maanaa ku ndeyam di jaam baayam di gor, wala baayam di jaam ndeyam di gor. mu ne gor si benn tànk kay mooy kuy jaamu yàlla rek te du liggéey, wala kuy liggéey rek te du jaamu yàlla. nee na loolu mooy gor si benn tànk. Sëriñ Malick daana wax ne jikkooy borom kër yent la war a doon. mu ne jikkooy borom kër dafay jéggale di jëllale di suturaal di yërëme. daana waxit ne coowal borom kër li ko waral lii rekk la, day jaamu kër gi te di ko bañ, ngir lu ñàkk mu wuti, lu jeex mu wuti, te lu mu andi ñu réeral ko mbaa ñu yàq ko mbaa mu jeex muy xul. daana waxit ne du fulla nag, du fulla tedde sa daraja ba noppi dindi sa baat. daana waxit ne kër balaa mën a taxaw da ngay baral turwa, ñu ne ko noo koy barale mu ne kër mbaa du taxaw. daana tere boroom kër yaar, mu ne bu nu yokkee sa njël sa biir, bu nu yokkee sa waar sa mbagg. maanaam bëgg ñu suur tax nga jóg te suuroo, wala di góorgóorlu di kër ngir bëgg ñu liggéey. nee na danga ciy gaañoo rek waaye du tax mu sotti. daana waxit ne jigéen ju nar a baax du wax ne su ma doon góor,
damay jigéen waaye su ma doon góor nee na jigéen ju nar a baax du ko wax. ñu ne ko nu muy def mu ne dafa war a fexe ba man ci jigéen ñi wala mu fexe ba jur góor bu gën ca góor yi. daana waxit ne leer mooy dëgg lëndëm mooy fen ngir leer doo seet xam la ko leeral waaye lëndëm doo ko seet ba gis ko mukk. boo doon topp leeru bëccëg gii mën ngaa dem ba gis la ko leeral muy jant bi wala dara waaye lëndëm gi doo dem ba xam li ko lëndëmal mukk. Sëriñ Mor daana wax ne jigéen juy góorgóorlu mi ngi mel ni jaasi juy semmiñ nee na yàqu rek a ci mujj. Sëriñ Malick daana wax ne lu wàññiku ci sa doole na yokk ci sam xel mbaa du baax. Sëriñ Malick daana wax ne xar kanam yaatuwul nañu ma nopp nañu ma wekk du ca xaj. daana waxit ne jigéen warula wax ne sama boroom kër sama nawle la mu ne koo xam ne su ngeen wéetee nga nangu mu war la xam nga ne du sam nawle. Sëriñ Malick daana xamal jigéen lu koy tax a gore fa boroom këram mu ne na sàmm ya ca bopp jigéen na sàmm ya ca bopp ñu ne ko loolu mu ne nopp ba bët ba làmmiñ ba mu ne nopp boroom këram nopp ba bu mu ko dégg fu mu ko warula dégg bu mu ko déggee ku mu ko warula déggee bët ba bu mu ko séen fu mu ko warula séen bu mu ko séenee ku mu ko warula séenal làmmiñ wa lu mu ko digal na ko def lu mu ko tere na ko bàyyi. nee na yett yi su ko sàmmee ba mu jof mu gore fi boroom këram. Sëriñ Mor daana wax ne baykat bu asamaan dënnoo jabaram dënn jëm këri bokkam na dabe asamaan su ko jotee bu dabee jabaram jot ko mbaa bu ko jotul bu wutee keneen am ko su dabee jabaram nag te jotu ko asamaan raw ko te kon bu wutee keneen du ko am. Sëriñ Malick daana wax ne sikki jigéen xamu ca lu weesu yett gudd tànk gudd làmmiñ mën a yàqu dund. nee na sikki jigéen xamu ca lu weesu yett yooyu. daana xam ne nañuy ànd ak jigéen mu ne bu mu xam li nga bëgg bu mu xam li nga bañ bu mu xam li nga am nu mu toll te bu la indilee waxi guddi bu ko wuyu bu téye nopp nga jóg solaat sa tubéy tëdd. Sëriñ Mor daana wax ne seen jamono nii lañu cay yore jigéen dangay reggal woddu boyal buy dem bu ko ne bul dem bu dikkee bu ko ne foo demoon te bu ko gedd. Sëriñ Mor daana tere xër mu ne néeg boo ko yaatalee ni kër muy kër boo ko yaatalee ni tool muy tool boo ko yaatalee ni àll muy àll. daana waxit ne lu ne bu ko jox sa waay jox ko waayam daana waxit ne lu ne bu ko jox sa waay jox ko waayam. xam naa mbokk yi dafa mel ni li ci des dañuy bàyyi ba bandum ñaareel bi incha allah xam ngeen ne li ci sëñ abi bu dajale Sëriñ Mor Astuka it am na leneen lu mu ci dajale bandum ñaareel bi bu ñu ko indee incha allah danañ ci jéem a boole yooyu yëpp. xam ngeen ne yu ci bari dañ koy nettali waaye defuñu chara bi ndax dañuy bëgg rek na mu ko doon nettalee noonu ñu nettalee ko noonu. xam ngeen ne sax neexit wa ca war ndax ci làmmiñu saalum saalum la ko doon waxee indeewuñ ko noonu waaye rek in uridu illa al islaaha